ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. suñu bayaan nag mbokk yi fi ñu koy jooyal tey mooy di nekk ci sun kanam ñu koy séentu te yal na ñëw ak jàmm te fekk fekk jàmm muy nawet bi. nawet nag buñ ko waxee mooy buñ ko tuddee wax mbay, kon li ci aju ci lenn ci yi nga xam ne bii mënees na ko ci faram-fàcce dañ ko ci faram-fàcce bu fekkeeti ni ay laaj bàyyikoo na fi rek barab yi ñuy tontoo ay laaj ku fa jaar rek incha allah ñu jéem ko faram-fàcce muy daaray borom Tuuba wala daari Tuuba nga ngay xasan wala lu ñu yónnee ndax fa ustaas yaa ngi fa. li ci jiitu nag wala li nga xam ne sax mooy tomb bi dëgg-dëgg mooy bokk di bay. bokk di bay bari na nuñ koy defee noo xam ne bii bokkut ak ni sariya waxee nit ñi lañ koy defee te lu baax boo ko dee def bëgg ca ab yool danga koy defee ni Seydina Muhammad waxee ni nii lañ koy defee te Sëñ Tuubaa loolu la ñu digal. Cheikh Xabiib dafa wax ne lu baax mooy li yonente bi tànn ni nii la ñuy defee loola, waaye du caagi nag li seeni bakkan bëgg wala li ngeen bëggal seen bopp ni nii nan ko doxale nii. te mooy alxayru fi maxtaaruhul muxtaaru laa fi lasi nufusukum taxtaaru. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. xam ngeen ni mbokk yi jamono yi tembe ku xam dëgg-dëgg ci àll bi ci wàllu nawet yu mel noonu waajtaayu nawet yi léeg-léeg ak wuute di am ci suuf yi. loolu mat naa bàyyi xel ndax suuf dafa diis gan ba tax na ku ci amee nit suuf wala mu doon loo xam ne dala ko tayle woon di gën nga delluwaat ko ndax suuf dafa diis gan ndax yonent bi nee na suuf boo ci jëlee lu toll ni sibra nga xam ne matul diggante ñaari baaraam suufu jàmbur bu ëllëgee yomal xiyaam dees na la ko yan te buñ ne dinañ la ko yan mooy dañ la koy mbugale nga wër juróom-ñaari suuf yëpp. loolu rek lay tegtale jël suuf soo moomul. loolu sax ci nawet bi dina ci am ñoo xam ne bii da ngay seq ak ñoom aw dig ñuy bay di fuuk ba jéggi fa nga xam ne fa la dig wa nekkan te loolu xam ngay mos du jëriñ nit dara. yooyu lu mat bàyyi xel la. bokk na li jara moytandikoo tam mooy ci wàllu ni ma ko waxee ci suuf yi, ndax ci wàllu sharia li ñu wax ci atteb suuf wala pàkk su fekkee ni nit ki mi ngi ci pàkk bi di ci tabax ak a dëkk ak a soppaxndiku te yow nga moom pàkk bi lu toll ni fukki at te waxoo ko dara, boo xëy ni ko pàkk bi sama pàkk la dañ leen laaj ni nag kii nu ngeen demee ci bokk. dañuy wax ni bu fekkee nit ki dem wuleen nen ni ci ak bokk mën nañ ni ab jàmbur la lu toll ni fukki at mu yor ko sab tool di ko bay wala mu yor pàkk bi di ci soppaxndiku kenn waxu ko dara te yaa ngi ko doon gis yaa nga fa woon, bu boobaa boo ca waxee kenn du la déglu. xanaa lay tax ñu déglu de mooy nga tukki woon boo ñëwee moom ak lu mu yàgg-yàgg boo ca waxee dañ lay déglu. junni nag su fekkee ne nag mbokkum laqarab la mooy mbokk moo xam ne seen diggante loolu xañ na ci nga bàyyi kook tool ba wala nga bàyyi kook pàkk ba muy def ko yow waxoo ko dara ndax si jigéen gu ngeen jigéen ci bopp kooku moom lu mu yàgg soo ñëwee ni ko suuf si sama suufa wala pàkk bi sama pàkk dañ ko war a déglu bu indee ay firnde ñu ne ko jël sab tool. loolu lu mat di bàyyi xel la ndax yi Sëñ Tuubaa de am na fu mu bind ci jawar na fi si wax ni nit ki ci tuub bu sell bokk na ci nga delloo àq yi nag soo koy delloo su fekkee ni seen borom mu ngi dund nga jox leen ko, su fekkee ni nag dundatul nga dem ci seeni dono nga jox leen ko. loolu la Sëñ Tuubaa wax ci ko amee nit ki ay àq. léegi-léegi itam da nga gis ca bu yàggan koo xam ne day tayle suuf ci loo xamante bi méngoowul ak la di tayle, ndax dafa ci wàllu tayle dañ naan lii kat méngoo naag lii ci tayle. bu ko defee loola bu fekkeeti ni
waxtu wa nga waxante woon ak moom mu fay si la boo xam te junni la wala boo xam ñaar fukki junni la wala fanweeri junni fay siwu la bu boobaa du ci yow caagi nag yow yi lam la tayle woon machine bam la tayle woon wala lam la tayle woon yaay ñëw di ko jaay wala nga koy sànq déedéet tayle kenn du ko jaay yoon mooy ñëw xool lam la amee lan loola mu bu ko dee sisir ko jaay alalam wala leneen lu muy jaay ko fay la bu ko defee bu fekkee ne lam la joxoon da koy yoon dañ lii rek la am ci alal dañ koy jaay buñ ko jaayee dañ la cay fay la ca des ñu delloo ko kon yooyu lu mat di bàyyi xel la bu la dogaleeb tool bu la tayleeb tool itam te lam la tayle xam nga ni méngoowul ak tayle nga xam ne buñ deman ci yoonu sharia dañ lay topp yow ndax yenn tool yi nga jël ko ci loo xamante daanaka ni méngoowut loolu la gën mooy nga delluwaat ko kooku ndax yow buñ ko doon buñ doon toppante ay àq yow la ñuy topp àq yooyu yëpp li mat di bàyyi xel la bu ko defee tam bokk na ci nawet bi yi ci am ci ay gàllankoor lu mel ni ruur mi am ruur te ci wàllu chariatul islam ruurum bëccëg kenn du ko fay ruurum guddi lañuy fayiku waaw ruurum bëccëg kenn du ko fayiku ndax lan ruurum bëccëg xar mi wala jur gi dañuy am ab sàmm bu ñu amul sàmm itam seen borom dañ leen di yeew ba tax na kon dañ ni kon loolu ñaare accident lay doon xar mi nga xamante ni bii am na sàmm xañ na sàmm bi xaw a sàggan mu dugg ci sab tool yàq fa loolu dañuy jàpp ne loolu ndogal la waaw bu dee guddi nag dañoo diggal ñëpp ñi nga xam ne dañoo yor ak jur ñu yeew leen waaw njeeg dañoo digle ñu yeew jur yi bu guddi jotee kon ku bàyyi sam xar mu dem wala saw fas wala nanga bu yàqalee borom bu ruuree tool jàmbur bu boobaa bu ko mënta muñ te lay koy fayiku waaye ñu gëm ni mbay day métier moo xamante ni métier mu sell la ndax mag ñi sax li tax ñu tànnan ko def ko seen métier mbay day loo xamante ni boo ko dee jëfandikoo te jaarale ko ci anam ga nga xam ne bii ca nga ko war a jëfandikoo dangay am leer maanaam dangay lekk loo xam ne benn sub aw lënt amu ci te nit ki lekk loo jëfandikoo loo xamante ni bii aw lënt amu ci kooku ñaare day am leer te bu góorgóorlu ci jaamu yàlla lu mu ñaan yàlla mën na koo defal day sell daal laa bëgg a wax moo tax mbay day métier moo xamante ni bii jaamu yàlla gu rëy rëy ak gëm yàlla tam yi dem aw taxit ab itam mi ngi ci ak li ci nekk ci ay tuyaaba yëpp ba taxan yonente bi aleyhi salaatu salaam waxan ni maa min muslimin yaxrasu xarsan aw yazrau zaraan fa yakulu minhu tayran aw insaanan aw bahimatan ila kaana lahu bihi sadaqatan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tasliman nee na amul kenn koo xam ne da ngay jëmbat genn garab ga dem ba am meññeet am picc tong ca lekk ca wala bahima jaar ca lekk ca wala doomu aadama nekk ca wala lu man di doon jëfandikoo ca te loolee doonu loo xam ne bii yàlla daf la cay bindal tuyaaba sarax nga xam ni kon picc yi ciy lekk ak nit ñi cay lekk ak yooyu yëpp ak yooyu deme noonu yëpp yàlla da la cay bindal tuyaabay sarax nga am ci yorub sarax kon loolu ba tax na bu loolu bu la gaare ci sa mbay xar mu ca dugg ak wala yu mel noonu da ngay rek delluwaat ci yàlla gëm yàlla muñ ko te yàlla tax te sante ko yàlla nag sante ko yàlla ndax boo xoolee li la yàlla defal boo dawali sa bët rek ci tool bi wax dëgg yàlla war ngaa mën a sant yàlla tool ni am xar mu jaar foofu rek ak yam ci yàqit bokk na ci li jaram mooy tandikoo tam mooy bu tawee jàmm wala ñuy faraasu sax ngay def saawa yi nga xam ne saw fas mën naa tourner ci tool jàmbur loolu de nañ koy moytandiku nun ñëpp ndax toolu jàmbur boo xamante ni bi ji na ko ngay tourner ci biir tool bi loolu tànki fas weeg ak yow sa tànki bu dee ni ki lay womatal day dox sax yooyu yëpp yàlla bu mu dool tollu jamono joo xam ne dugub ji dafa toll ci jóg wala muy gerte gi tóor yooyu yëpp yaa ngi yàq mbayam jàmbur kon da ngay dawal ay saawa yoo xam ne bii mooy dox sa diggante dig ba nga xamante yow sa machine du yow saw fas daal lu yàgg-yàgg du génn sab tool
dawal ay saawa yoo xam ne bii da nga koy dawal benn ñaar ñett ñeent ba juróom-benn nga xam ne moom lu yàgg-yàgg sa machine ak saw fos lépp sa biir tool la doo tourné ci tool jàmbor loolu du ba jara bàyyi xel la. bokk na ci li jara moytu ko ci nawet yi itam yoonu noor du yoonu nawet ndax noor bi léeg-léeg yoon yi dafay am foo xam ne xam ne dafay bari suuf buñ ko taliwul yu mel noonu nit ñi di dàkk fu gën a neex bu ko defee bu dee fu boobu dëkk boobu dafa am ay charrette dañuy fent yoon woo xam ne bi moo gën a neex ci charrette yi waaye teewul bu nawet bu tawee nag borom tool ba day bay foofee ñu doon jaar ci yoon ca noor ba. kon li gën képp koo xamante ni yor nga oto wala charrette wala moto yoon wa nga daan jaar ca noor ba nga xam ne nag yoon wa noonu nag wax dëgg yàlla waratu faa jaar ndax boo ca jaaree da nga yàqal borom tool ba lamp ak njiyéefam te loolu àq la ñu moytandiku loolu bu baax a baax ndax yii yëpp ay àq la yoo xam ne da nga ci góorgóorlu di ko daw sa kemtalaay kattan ci bañ a tooñ kenn. ab julit du tooñ mbokkum julitam du ko yàqal alalam du ko yàqal deretam du ko yàqal ab deram loolu lu baax lu am solo la ci ñu koy bàyyi xel. bu ko defee tam buñ dee ñëw dëgg ci bind yi mooy ñaar ñu ne dañuy bokk mbay bari na léegi nanu bokk bay ñu séddoo waaye nag bari na ci loo xam ne ay njuumte la ci nañ koy doxalee. bokk di bay yéen ñaar kenn ku ci nekk dafa war a andu jiwu ci ni ko sariya tëree nag laa waxee kenn ku ne daa war a andi jiwu te bu boobaa du ñu ni dañuy bokk bay toolu gerte kii indi jiwu gerte kii indi jiwu dugub li ngeen wax ne ci ngeen di bokk di ko bay kenn ku ne moom nga war a sàmmonteel ñu sàmmonteel loolu. su fekkee ni nag kenn ki amutul aw jiwu waaye kenn ki moom am na jiwu te ñoom ñaar ñoo bokk tool bi bu boobaa mën nañoo ànd bay nga xam ne bu ñu demee ba yegg ci séddoo ki nga xamante ni moo amul jiwum dañ ko jox pour ci ca bën bi ca dafa jóge ca tool ba day am maanaam bénéfice jiwu woowee waaw maanaam ñàkk a joxe diw teewul ñu mën a bokk bay. li ñuy aaye mooy daal kii nii man de dinaa joxe aw jiwu kii nii man de saa tool bi mën na awma jiwu waaye sa waaye mën na bokk bay maag yow ma joxe ñu bay ci sama tool jëndal jiwu rek bu ko defee mayit sama tool ma joxe ko bu ko defee ñun ñaar ji bokk bay. boobu moom duñ tifaaxan boobu moom baaxut boobu moom dañ ko aaye bu baax a baax ci shariatul islam moom la borom téere wax na fa in kaanat al ardu min indi ahadihima wal amalu alayhi wa ala al axiri al badar mooy keneen ki yor aw jiwu faqat fasadati asharikatu su kenn ki yoree suuf kenn ki yor aw jiwu ñoom ñaar ñu ne dañuy bokk di bay wala kenn ki ay bay wala nangam ak nu mën a doon rek loolu day yàqu. lan moo tax muy yàqu? jàkkaarloo jiwu ak suuf te faaxan baaxut boobu dañ koy aaye bu baax a baax ndax ci bokk di bay ak lu mel ni commerce wala ak liggéey yooyu dañ ciy moytu naxante kenn di ci nax morom ja wala loo xam ne aw lënt la bu dee aw lëntëng ca wala loo xamante ni bii ay warang ci daanaka ñoom ñoo bokk ay charte commerce ak ñaar ñu bokk di bay ak di liggéeyloo nit ki sañees naa tam nga jënd saw jiwu nga jënd aw jiwu jox ko diw ni ko léegi yow kat léegi man sama tool bee dama bëgg nga bayal ma ko waaye dama lay fay nangam boobu mooy bi ci gën waaw boobu moom bu ci gën ay bokk di bay ak yi yëpp dama lay jox diw ak noonu jiwoo yu mel noonu yoo noonu yëpp léeg-léeg day am ci loo xamante ni bii naxante da cee nekk te bu ca xës am naxante rek islaam dala naa déedéet. kon li gën bu fekkee ne yow da nga am say tool bëgg ku loo ko bayal jëndal aw jiwu jox sa kër wala nga jox kooko mu bayal la ci say tool mu ne la nga ni ko nangam laa lay fay waaw. te it ñu sàmmonte lu yonent bi alayhi salaatu salaam waxen ni booy liggéeyloo nit ki bala muy liggéey na nga ko wax na xam li muy fayiku kenn du liggéeyloo nit ki nga naan ko bu nawet bi wàccee nangam ak nangam déedéet. kon
bu fekkee ne la nga koy fay da nga ko tënk ci nawet bu baax wala bu nawet gerte amee nangam kon moom kon bu gerte amul nu mu ne day perte kon boobu loolu bokk na ci li islam di bañ moom bu fekkee da nga koy fay da nga koy wax li muy fayiku mu leer ko nañ bala moo dugg ci liggéey bi lu ngeen jubee boo ko dee fay yaa xam loo koy fay rek bu ko juboo rek bu boobaa mu soog a dugg ci liggéey bi waaw waaye waxoo ko li muy fay mu nekk wala nga fayee ko loo xam ne aw lënt la loolu baaxul yonent bi tegaat ci ni na nga ko wax li muy fayiku bala moo liggéey te bu liggéeyee ba noppi balaa aw ñaqam di fendi na nga ko fay lii la yonent bi wax ni jullit buy liggéeyloo nit na nga sàmmonte yi bul ci dugalu lënt bul ci dugal ak wor bul ci dugal ay nax te bul ci dugal loo xam ne bi lu xaraam la bu boobaa sañ nga ko liggéey loo kon suuf si ñuy bu fekkee da ngeen ànd di bokk di bay itam bu ngeen benn suuf sa ngeen di bay muy seen suuf soo xam ne seen bàyyi leen ko jox wala ngeen doon ko ci seen maam wala nangam yii suuf si daal yéen a ko bokk bu loolu amul itam suuf si sañ ngeen koo luyee wala ngeen jënd waaye nag foofu mat naa bàyyi xel ndax suuf suñuy bayee kenn du ko luyee loo xam ne ci suuf lay bàyyi ko loo xam ne suuf a ko ñoral lu mel ni luyeenu pàkk bi wala luyeenu bokk tool bi dinañ la jox ñaari barigo yi kemb ñaari barigo yi gerte déedéet bu boobaa loolu baaxul luyeenu tool bi wala luyee ma tool bi dinaa la jox barigo gerte barigo dugub wala ñaari barigo dugub ñetti dugub lépp ci tënk lépp luy bàyyi ko ci suuf nga xam ne suuf fa ko ñoral kenn sañu ko luyee maanaam suuf dañ koy aaye loolu lu mat di bàyyi xel la ba tey ci li ma tam moytandiku ci bokk di bay ba tey dagan na sax yow nga joxe aw jiwu kee dem di liggéey kee féetewul liggéey bi waaye fii nag maanaam mën nañu sax ruxsa la gënut ndax dañu wax ni foofu kañ lay dagan ñu ni buy dagan de dañuy dem ba gis ni jiwu manki wala boog di jafe naa am lool ci ki nga xamante ni moom ngay liggéeyloo jiwu jafe na ko jafe goo xam ne jégg na dayo daal nga xam ne bu boobaa tam lay tax mu nungu loola ñàkk pexe ñàkk am mën a amu jiw mooy tax te dañuy xool ba xam liggéey ba muy liggéey buñ ko xaymaa ca nawet ba dana màndaxewoo aku jiwu lii lu mat di bàyyi xel la ñu bare bari danañ lañuy wax ni la danaa la jox jiwu yow nga féetewoo liggéey bi di bay loolu dagan na waaye sart bi ma la wax ruxsa la benn waaye dañuy wax ni fokk wala boog dañoo war a seet ba xam waa ji yi ngay def loolu kat moom aw jiw da ko jafe lool ba am na ci gàllankoor ak itam jiw wi ko jox wala liggéey ba muy liggéey ci nawet bi ndax buñ ko xaymaa ci ay natt ndax méngoo na ak maanaam liggéey bi muy liggéey ci nawet bi borom risaala dafa wax ni walaw kaana iktaraya al ard ñoom ñaar bu ñu luyee suuf wal basru min indi waxidin jiwo wi kenn joxe ko wa ala al axira al amar jaz keneen ki dem di liggéey yow yaa nga toog ci Italie yaa nga toog Dakar joxew jiwu suuf si seen suuf la woon d'accord kii nu ngoo liggéey loolu dagan na waaye nag isaa taqaarabat qiimatu dalika loolu am solo la bu fekkeeti ni waa ji liggéey bi muy liggéey ci nawet bi méngoowul ak liñ ko jox ci aw jiw bu boobaa loola baaxut kon ñu bari nag dinañ ko def waaye lu mat di bàyyi xel la ci àq kiy liggéey waaw ci àq kiy liggéey loolu lépp li ci islaam di daw mooy kiy liggéey mu bañ a doon koo xam ne dañ koy nax ci liggéey bi ñu koy nax ci liggéey bi te loolu waxuma sax mbay waaye loolu lépp lu aju ci liggéey loo nit del moytu di ko ca teg loo xam ne bii di ko ca def loo xamante ni lii ñàkk pexe tax mu def ko waaye lii du àqam loolu kenn ku nekk dee ko sàmmonteel ci bu dee ni wàllu liggéey la di moytu ndi ko àq yu mel noonu
bokk na ci li jar de mooy tootam dama lay dogal tool bi waaye bu tool bi demee ba sontu boo demee ba nga xam ne noppi na danga may jox asaka ji. loolu lu mat di moytandiku la jëmmi asaka sax même bu dul mbay nit wërta taxaw rek ni dañ may jox asaka. moom mi lay jox asaka yi moomul asaka ji yàlla daf ko jaarale ci moom waaye yàlla moo lim juróom-ñett ñi nga xayeeti ni dañ leen a war a jox asaka. kon doo sañ ni dama lay luyee tool bi waaye asaka ji maa koy moom déedéet loolu bu ci ab sart boobu amee rek loolu duutu baaxati. loolu di lu mat a moytandikoo tam bépp charte bu ci amee rek ci maanaam luyee tool bi rek bu boobaa duutu ama doonati sart boo xam ne bii bu islaam di nangu la nga xëy ni sañ bañ la. kon mel na loolu moo fi ñëw ci jëmi bokk di bay jëmbul yeneen laaj yi ci ñëw ci barab yi ñu tontoo laaj yi daara borom Tuuba wala daara yi fàttaliku Tuuba ngay Hasan ñu jéem a ànd ak asatis fa nekk rek leeral ko. ba tey tam am na lu mat a bàyyi xel mooy léeg-léeg nga ñëw jënd am meññet nag buñ ko waxee mooy garab goo xam ne bii mango yu mel noonu garab yi meññ. xam nga meññeet di nga ko jënd sax te booba wittagun ko ate bi li may wax nii dafa am foo xam ne bu fa tolloo niñ lay aaye nga jënd meññeet mu xaay wala foo njiyéef goo xam ne xamugo fu mu jëm nga di ko jënd maye nañu soo dem ba gis ni mango gi fi mu ne kët mi nga commencé wicc mooy commencé xonq bu dee tàndarma la waaye nga xam ne commencé nay sax am ay benn yu ñor bu boobaa sañ ngaa waxaale mango gi wala garab gu meññ googu ngay jënd. léeg-léeg nag loolu da nit ki da koy def ba noppi jaa-iha am ca jaa-iha mooy jéeyi moo tax jombul sax mën naa am baatu arab bi la mag ñi wax tudde jéeyi mais moo tax ñu koy wax naa jéeyi mais jaa-iha la tudd. jaa-iha mooy lii kat ay picc jaar na fa maanaam ruur ko wala lu mel ni taw bi yuur mooy taw boo xam ne day ànd ak doon di galaas wala xeet yi nga xëy yëpp mën naa dugg ci meññet moo jënd ci garab googu ba noppi te wétte googu jëla googu. kon bu boobaa dañuy xool yàqu-yàqu yooyee buñ dajalee mboolem la ca yàqu yëpp boole koog la nga xëy ni moo ca baax ñu xaaj ko ñetti xaaj bu matee ceer ba rek bu boobaa dañ ko war a moyewaat ca njëgg. ceer mooy ñetteelu xaaj ba xaaj nañ ko ñetti xaaj ñu ne li ci yàqu moom fi mu ne ñetti xaaj mat na bi ñetteelu xaaju kii bi mooy ceer bi. bu boobaa kon dañ la kala jaayan mango jo wala kala jaayan garab bu googee meññ dalaa war a rembourser waat wala mu moye ko waat ca njëgg. beneen itam leneen lu mel ni mbay lu mel ni gerte wara lu mel ni dugub xam nga moom bala nga ko jënd day fekk mu wow koŋ. moom fi mu ne nii boo ko jënd nga xam ne jënd nga gerte gi ba noppi wala dugub ji ba noppi bu boobaa bu ci jéyee ameet moom da ngay xala muñ rek ndax moom yàq-yàq weesu na ci. waaw li tax ñu dina cay rembourser dara maanaam yàqu da caa weesu woon donte la jënd nga ko maye na ne nga jënd ko waaye lu mel ni gerte wala sëb ñi nga xam ne dem na ba wow wala lu mel ni dugub yi nga xam ni mboq ceeb yi nga xam ne dem na ba wow koŋ nga jënd ko ba nga ko jëndee ba noppi jéeyee am caatam yaay xala muñ rek. lu mel ni lujub yi carotte nawe toolum ñaambi bi nga jënd bi nga ko jëndee ba noppi ci nga gis ni am na jéeye ju ca am yàqu-yàqu am na ci. loolu borom xam-xam yi ñaari wax lañ ci am. ñii dañ ni lu ca yàqu de bu dee carotte ak ñaambeeg yu mel noonu dañ naan li ci yàqu dañ koy fay maanaam dañ koy moye ci njëg gi. ñeneen ñi déedéet naka noonu dañuy xool rek la ca yàqu ndax mat na ceer bi mooy buñ ko xaajee ñetti xaaj ndax mat na benn xaaj bu boobaa ñu rembourser ko. waaye lépp nag dañ ko boole rek ci al buxool mooy xeet yi nga xëy ni bii lu mel ni suppame lu mel ni yeneen yi nga xëy ni bi moom yee ko xaw a gën a sax neex a denc ndax yooyu moom lu ci yàqu rek dañ lay rembourser. waaw suppame xeet yi nga xëy ni bii moom yooyu daal moom bokk nañ ko xam. waaw lu ci yàqu lu mu tuuti dañ la koy rembourser bu dee yee nag la borom xam-xam yi
wuute lu mel ni yi nga xam ne day suulu ci suuf yooyu lañ ci wuute waaye teewul dañ ñenn ñi sax dañ wax ni moom itam lu ca yàqu rek dañ la koy rembourser lu mat a bàyyi xel itam yi nga xam ne bi dafa am yoo xam ne bi ci sariya boo ko jëndee fekk ca yàqu-yàqu da ngay xala muñ lu mel ni xaal léeg-léeg ndeysaan nga am gisub xaal am ci yaakaar lool yàlla boo ñëw nag ba sa njaboot wër la nga ne tàcc xar maar d'Italie waaye lu métti métti doo sañ a delluwaat ca kala ko jaay naan ko xaal bi nga ma jaay nanga man ndax it moom noonu la ko jënde fi ne loolu sariya da cee àtte ni lu mel noonu doo sañ a moom da ngay xala muñ rek waaye moom kenn du la rembourser dara waaw yooyu yëpp day am ci nawet bi ak yu mel noonu wala léeg-léeg gis nit taxaw di ci xataraay ci loo xam ne bi bu xaman du ca xataraay kon yal nañ yàlla defal nawet bi fekk na ci jàmm te mu doon nawetu xéwal te yàlla subhanahu wa taala def ko ca njétte lu yaatu te luñ ci jële ñu mën koo jaamoo yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di ñaan borom bi subhanahu wa taala mi nu fi wàcce ngir ñu jaamu ko yàlla nañ dimbali ci jaamu gi te jox nu jumtuwaay yu tax nu koo jaamu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu fi amaanillah baa jumaa jàmm